King FM Midi Culture asalaamaaleykum. Midi Culture. kuréel gi duppee seen bopp aar li ñu bokk nee nañ seen ndaje mi nu woote ngoonu ko tey faw dinañ ko amal naam ne kon préfet bu Ndakaaru da leen ko daal di aaye ndax tiit ci wàllum kaaraange Barthélémy Dias moom ne tekki na ndombal tànkam ci kuréel gi ëmboon maire yi ndax naka Aliou Sall mënatu koo jiite Maître El Hadji Diouf ni lépp waa BBC di journaliste yu nekk foofee ñoo ko daal di waral tey di fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum 2019 àdduna wërngal këpp di ci màggal mayam deret fii ci réewum Sénégal nag directeur centre transfusion sanguine nekk docteur Salif Diop ne ay jéego yu am solo am na ci mayam deret naam ni askan wet war nañ caa gën a yokk seeni yoxo li mbokk ak leneen buñ ci noppee dinañ ci boole nee ni ponk ba ci biti réew tàggat yaram soogaa dugg ci pàcc bi nu jagleele aada ak cosaan mu gën caa fës kon lël ba ñu tàmbali fële ca Ziguinchor ñu koy wax bukkut cinéaste bi la di Chérif Aïssa Fati nee na moom moo war a teewal Sénégal ca festival bu war a am ca Maroc waaye ñi la di nguur gi dañ ko seetaan tax Ugaz mi ji directeur cinématographie di ci andi ay tontu ndajem institut allemand nataalub Njaga Mbay ak gan gi lépp buñ ko faram fàccee ba noppi Midi Culture day buur ñu ñaanalante Daouda Gueye moo nekk ci machine bi. Midi Culture. Midi Culture Serigne Saliou Seck ak Kati Ndiaye ngeen ci àndal ñu am ci mbégte contentement bu mag di leen ko faram fàcceel nañ leen ko waxe ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi mu di plateforme bi duppee seen bopp aar li ñu bokk ñoom nag ni ki tey la ñu daal di nar a amal am doxum ñaxtu. Serigne Saliou maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk auditeurs yi internet yi ñuy suivre comme ni ñu ko waxee rek dañu koy tàmbali ak plateforme aar li ñu bokk nga xamante ni ki tey nag dañu daal di war a amal ab doxum ñaxtu foofu la rek ca place de la nation ngir rek ñu indi leen ay leeral jëm rek ci révélation BBC yooyu la jëm it ci contrat gazier yooyu la bu nu sukkandikoo rek ci seen information kii di préfet bu Dakar nag daal dinay tere manifestation gi ni mel waaye kii di Cheikh Tidiane Dièye bokk rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy amal doxu ñaxtu boobule mi ngi daal di xamle ni jotaguñu benn notification bu leen di tere seen marché nanu teewlu Cheikh Tidiane Dièye. ba fii ñuy wax ak yow jotaguñu benn këyit bu wane ni manifestation boobu interdire nañ ko tey ci suba rek woo na suñu ndaw li nga xam ne moo demoon déposé ji ko police déglu na ko te bi ko police dégloo dafa ni ko ñoom dinañu jël matuwaay yépp pour sécuriser manifestation bi loolu mooy ñun li ñu jot ci xibaar comme nag ñun dañoo joxe këyit déposé te ba fii ñuy wax ak yow jotaguñu këyit bu ñu wax ni du am ñun jàpp nañu ni li ñu woo sénégalais yi pour ñu ñëw rassemblement à la place de l'Obélisque ba fii ñuy wax ak yow loolu la ñu jàpp donc pour ñun suñu rassemblement incha allah dina am gannaaw bu ñu jullee juma 14h sénégalais yi daje place de l'Obélisque pour def rassemblement parce que jotuñu benn avis contraire te itam gisuñu sax lan moo war a tax ñu mën a jot avis contraire ndax li ñu war a def nañ ko sécurité bi respecté nañ ko amul dara lu xew ci réew mi loo xam ne nii jar nañu koy interdire ay manifestation donc appel bi nga xam ne collectif bi ci sama kaddu jox nañ ma pour ma wax ko moo di daal rassemblement bi ñu woote ñun ñu ngi koy maintenir parce que jotuñu benn këyit officiel bu wane ni loolu du am. mu nekkoon kàddu yi Cheikh Tidiane Dièye ci xibaar yi nu mujjee jot Kati Ndiaye jàppal ni préfet bu Ndakaaru mujj na leen a jébbal kayit wuy wane ni kon da leen na aaye doxum ñaxtu boobee waaye ñoom ñi la di waa aar li ñu bokk nag dogu nan ñu ni faw ñu daal di koy amal ca mbir mu sorewul ak loolee la ñuy des ba tey ak Barthélémy Dias mi wax ni kon tekki na ndombal tànkam ci kuréel gémb maire yi fii nii ci réewum Sénégal. daal dina cay dolli ne rek ni kii di Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye nag ñoom ñoo nekk rek ci coowal affaire u Petro-Tim bi BBC ak it Aliou Sall ba tax na rek ci tamit xamle na ni fi mu nekk nii ab marché nag dinañ ko amal ni ki tey jii fukki fan ak ñeent ci weeru juin foofu la ca place de l'Obélisque nanu teewlu Barthélémy Dias. à partir de tey bokkatuma ci association des maires du Sénégal pour ñu ko fàtte nekkoon naa fi vice-président de l'association des maires du Sénégal 2009-2014 nekkoon naa fi vice-président de l'association des maires du Sénégal xam naa lu association des maires du Sénégal moom Aliou Sall mu toogee tey association des maires du Sénégal ba muy toog ba tey amul lenn lu fi association des maires du Sénégal def pour les collectivités locales wala pour les mairies moo tax ma ne comme association des maires du Sénégal dañu bëgg mu daal di doon ay yëfu ngoyaan ak yu mel noonu man damay daal di génn bépp cotisation bu ngeen xam ne doon jógee doon bàyyeeku ci collectivité locale yi ñun suñu bos duñ ko fa yóbbuuti parce que dañ jàpp ñu ne que kii di Aliou Sall norul jiite lii di association des maires du Sénégal mais ñaax tamit bépp maire ngeen xam ne ni bonne gouvernance ñor na justice ñor na en premier lieu may interpeller suma yaay madame le maire de Dakar Soham El Wardini na ngeen démissionner AMS par soutien à Khalifa Sall et pour dénoncer ce complot qui est en train de prendre forme sur notre dos. kaddu yi maire bu Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias ci ndaje moom doon amal ak taskatu xibaar yi ni ki démb Maître El Hadji Diouf moom nee na lépp waa BBC ñoo ko waral. ñoom nag mu ngi daal di xamle sax moom Maître El Hadji Diouf ne rek waa chaîne britannique boobu lay di BBC li nu bëgg rek moom mooy taal sunu réew bu nu sukkandikoo ci avocat du peuple bi rek daal ne xam ne ni reportage boobu lee li ma bëgg rek moom moo di jur li nga xamante ne moom moo di mer diggante sénégalais yi Maître El Hadji Diouf. Sénégal yàgg naa ba mu juddoo ba léegi BBC ba su fee ñëw
lu tax BBC ñëw naan Sénégal dafa perte ay milliards yoo xam ni président Macky Sall moo tax ak rakam ci loolu du dëgg bëgg merloo Sénégalais yi xam ne bu ñuy seet di gëstu Sénégal amul ay milliards pour gis pétrole léegi kenn nangoo ñëw ci ay risques bu seetee mën na bañ a gis perte ay junniy milliards kooku bu demee ba yàgg am na droit jaay keneen kooku seet diggante boobu doo fay impôt état bi ndax risque nga jël na loolu leer dañoo bëgg a toj bopp nit ñi ba pare naan Aliou Sall am na salaire solde fukki junne ak ñaar fukki junne ak ñett mais ci pétrole bi ay téeméeri millions 100 millions ay 50 millions yi di fayam ndax pétrole bi ay milliards la kon loolu aussi pour Sénégal yi jóg mooy jóg taal dëkk bi yooyu yëpp bu ñu ko defee ci BBC ñëw BBC Sénégal yaa ngi am problème mosu fee ñëw ñu am pétrole rek BBC la daal di fiy ñëw waa gars yi seen xel tey donc ñoom dafa am leen ñor am ñoo xam ne nag wutoon nañ pétrole bi amuñu ko ñu ne cere ji dama ci lekk dama ci xëpp suuf niñ defoon Libye taal Libye rey Kadhafi dem Irak sosal Saddam Hussein taal Irak ak Libye ba léegi nekk ci jàmm loolu lañ bëgg Sénégal préfet xam ko xam li gars yi nar mercenaires yu bëri yooyu traître yu bëri yooyu ñoo bëgg a taal dëkk bi préfet ne ñett arrêté. ngeen di woy di déglu Midi Culture ci rajo King FM midi moo jot ba tegal juróom-ñaari simili. Midi Culture. mi ngi noonu kon dañuy daal di yegsi ci tey di kon ñeent fukk ak ñeent ci weeru juin atum 2019 àdduna wërngal këpp kon di ci màggal mayem deret nag la ñu ci màggal ni ki tey jii li waral li ni mel rek moom moo di dañoo daal di bëgg askan wi di bàyyi xel rek ni bu nu daal di mayee seen upp deret nag mun nay sauver ay vie bu nu sukkandikoo rek ci kàddu yi directeur du centre national de transfusion sanguine bu Sénégal daal dina xamle rek ne fii la ci Sénégal nag nit ñi ngi tàmbali di maye deret donte rek am na yu ci bëri nag loo xamante ne war nañu koo def Hakim Waaj. tey di bés bu ñu jagleel ñi maye deret wala journée mondiale du don de sang suñu sukkandikoo ci docteur Salif Diop nekk directeur centre national de transfusion sanguine am na ay jéego yu am ci wàllu mayum deret ci sunu réew. boo seetloo ci nu muy tollool mun nañu seet ni daal junni nit boo gi Sénégal juróom-benn yi ak genn wàll maye nañ deret parce que boo xoolee buñ ko comparé ak at yi ñu génn téeméer ko jël juróom-ñaar fukk ak juróom yokk nañ ci fukki at yi passé ça veut dire que quand même nit ñi ñu ngi gën a topp ci mbirum mayam deret. naam sax am na yokkute waaye des na ba léegi docteur Salif Diop di ñaax citoyens yi ñu gën cee bàyyi xel. wante nag boo xoolee tamit par rapport ak besoin yi nga xam ne moom la ñu war a am nañu gàpp am nañu déficit boobu nag mi ngi toll ci téeméer bu nekk fanweer ak juróom 35% de déficit boo jëlee par exemple Sénégal li ngay gis ñi mayee deret ci Dakar ñoo ëpp foofu ñi mayee deret ci biir région yi donc loolu aussi insuffisance la boo xam ni ñu ngi ciy liggéey loolu nag pour que ñu mun a résorber gap boobu nga xam ne déficit boobu may wax loolu li ñu koy defee mooy il faut que ñu gën di continuer di waxtaan ak askan wi. maye deret am njëriñ lool te di acte civique bu citoyen bu wér bu nekk war di mën di def saa su ne naam sax am na ay jéego waaye des na ba léegi ndax seconde bu nekk am na ku soxla deret bu ñu sukkandikoo ci docteur Salif Diop. di ko jaajëfal bu baax a baax Hakim Waaj ci midi moo jot ba tegal fukki simili. bàkk boobee kon xibaaru biti réew yi lay yëgle ak ñun ci studio bi Kumba Ba maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Saliou nuyukat yi ak auditeurs yu King FM. maa ngi lay fay Kumba dañu koy daal di tàmbali rek foofu lay ca Mali Sobane kii di njiital réew mu Mali daal di nay dem rek ngir nag xamal ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wa fa yeewoo rek ne bu ñu dugg ci wàllum vengeance. gannaaw ki nga xam ne moom mooy premier ministre malien bi mu fa demee woon kon Ibrahima Boubacar Keïta moom it ci alxamisu démb gi daal di nay dem ca gox boobu di Sobane nga xam ne fa la cong ya amee woon kon dimanche bi ñu génn dem na nag ci fi nga xamante ni moom mooy fosse commune ba ñu denc fanweer ak juróomi doomu aadama yi nga xam ni ay civil lañ te ñu faat leen waaye nag ba mu jëlee kàddu ci foofa daf leen xamal ni jamono ji mu ngi leen di ñaax ñoom askan wa ñu bañ a dugg benn yoon ci ay mbiru fayantu ak yu ni mel lii di xew na ba pare waaye président bi nee na nañuy moytu yenn discours yi nga xamante ni bi ay amalgame la di indi jiixi jaaxa ci xelu askan wa ndax nee na waruñu koo def xeex bu jëm ci diggante
diggante ay waaso ndax nee na dogon yi ak pël yi ñoom dañoo mës a dëkkandoo ci anam boo xamante ni bi anam bu rafet la. bu ñu jógee ci Mali dañuy dem foofule ca Gambie gouvernement gi nag daal dinay jël li nga xamante ni moom moo di ay amu ancien président boobu la di Yaya Jammeh. Yaya Jammeh kon ay alalam ñu daal di koy jël nangu ko moom ak associé bi di homme d'affaires libanais bi di Mohamed Razi nee nañu nag li tax ñu def loolu moom mooy ab enquête la ñu ubbee woon enquête bu ñu dippee woon Janney commission dañ doon xaar rek enquête ba daal di jeex kon ba mu jeexee ci la ñu jël ay dogal nangu li nga xamante ni bi moom mooy ay koppar ak i alal yoo xamante ni bi moom Yaya Jammeh amoon na ko lu ci demee ni ay immeuble li nga xamante ni bi ay terrain la ay société waaye it ay compte banque yu bëri yoo xamante ni bi moom amoon na ko ci dëkk ba jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon di Aboubacar Tambadou moom it mu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay alliés te nekk ci bitim réew ñu jàppale leen ndax xeex bi gën a ñoŋ. bi ñu confirmé ni que Ebola nag mi ngi fi waa tax na rek waa Uganda daal di jóg taxaw ngir xeex bi la feebar. ginnaaw tout tànk bi nga xam ne ab xale bu góor la te ñàkkoon fa bakkanam talaata bi ñu génn kon ki nga xam ne moom mooy maamu xale boobu tamit dafa mujj woon faatu ndax Ebola loola waral ba ñu des ci famille boobu dañ leen la jël yóbbu leen ci République démocratique bu Congo ñu wax leen nañu toog foofu kon officiellement nee nañu dëkk ba jamono ji gisuñu fa ku am Ebola te kenn maîtriser wu ko waaye nag terewul ñu ngi nekk ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ñu ngi nekk ci situation d'alerte ba sax am na fa ñetti doomu aadama yoo xam ne danoo njort ni danoo amee jàngoro ji ba jamono ji ñu ngi leen di teg di leen surveiller di xaarandi test yi nga xam ne ñoom lañ leen defaloon pour résultat yi génn. Kumba Ba attaque pétrolier ca géeju Oman tax na rek waaye États-Unis rek di joxoñ baaraamu tuuma waa Iran. réewum États-Unis nëbbul benn yoon ni cong gi moom ki mu ko jiiñ moom mooy réew bi Iran ndax nee na moom moo ko def ñi nga xamante ci jeudi bi kon alxamisu démb ñaari pétrolier yi nga xam ne ñoom ñoo tàkkofoon ca mer bu Oman nee nañu incident bi nag jamono ji war na tiital ñëpp ndax mën naa indi lu nekk bu ñu sukkandikoo ci ki yor ki nga xam ne moom mooy chef diplomatie américaine bi nee na attaque yooyu kenn defu ko du république islamique bu Iran ndax nee na lii tamit menace la ci wàllu kaaraange États-Unis waaye kaaraange adduna bi yëpp ba tax na kati fii tey États-Unis la ñuy yem fa la roppalaan gi di taxaw tey. ngërëm ñeel na la bu baax a baax Kumba Ba doon faram fàcceel kon xibaaru biti réew yi tàggat yaram a ciy topp. Tout de suite, le sport. Now, sports. mi ngi noonu kon xibaaru tàggat yaram yi tey jii kon ci Midi Culture ki la di Penda Badji lañu ciy àndal Penda maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Saliou Seck maa ngi nuyu tamit Kati Ndiaye ak mboolem internet yi ñuy suivre. Penda Badji maa ngi lay fay ñu tàmbali kook FIFA Sénégal nag daal dinay am nag meilleur classement ci plan mondial. ni nga ko waxee Kati Ndiaye loolu la amee Sénégal am na meilleur classement ndax ñi ngi ko daal di classé mu nekk 22e position ci liste bi nga xamante ni rek moom la FIFA fësalagum daanaka sax une semaine rek moo des ngir ñu daal di dëkkmal lii di wala boog ñu daal di tàmbali lii di CAN 2019 boobule Sénégal daal di ci jiitu nag Tunisie moom mi lee mu ngi nekk ci 25e position bi le Nigéria nekk ci 45e position bile Maroc nag daal di dellu ginnaaw nekk ci 47e position bile RD Congo moo ci topp nekk ci 49e position bile Ghana nag daal di desagum ci 50e position bile mu mel ni nag ki nga xamante ni rek moom moo organisé di Égypte moom mile moo nekk ci 58e position bile Kati Ndiaye. ba tey rek dañuy desandi ci wàllum football lii di fédération sénégalaise de football daal dinay xam le ni du daal di jox ay koppar 12e gaynde ak Italie Casa. nga ko waxee noonu la amee moom mi lee jiital fédération bi lee nag dañ doon amal ab cérémonie de remise de subvention loolu nag mujjul daal di am ndaxte li mu xam le rek moo di fileek ñaari supporters yooyu di 12e gaynde ak Ale Casa amul rataxal amul wala bokk diisoo wu ñu waxtaan ba jàmm mun a dellu seen diggante rek yooyu les subventions duñ ko jot ci loolu ñu daal ci teewlu kii di njiital fédération sénégalaise bu football di Augustin Senghor. fédération yëkkati benn bac booloo pour am ndam ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaaw équipe bi di ko pousse foofu la war a gën a fësee même pour dem palais sax pour drapeau national bi Lions yi ku nekk di naan bu ñuy demee man duma dem ba ci événement bi ñii naan d'accord bëgg nañu jël si chèque bi mais duñ fa toogandoo ak diw donc bu fekkee ne mënu leen toogandoo jëlandoo loo xam ne daf leen war a may ngeen dem supporter ji Lions yi donc bu ngeen demee foofu du ngeen supporter ndoo Lions yi li ngeen di def foofu mooy wone xar kanam bu ñaawu Sénégal mooy lan xaajaloo bu fekkee ne da ngeen xaajaloo mun leen jàppale kenn
kenn loolu moo tax ñu ne ñun fédération te ñu koy assumer à notre niveau du ñu jox subvention supporters yi pour ñu dem fële wane xar kanam boo xam ne bëgguñu ko wane loo xam ne xëj na sax mun na yàq moral yi joueurs yi fi léegi ñoom nekkuñu benn gisuñu lu tax comme ni ma ko doon waxee sànq ñuy subventionné maanaam li nga xam ne xiiroo ak ngaayoo la kuy jàppale da ngay jàppale ñoo xam ne dañu bëgg a nekk benn ànd pour dem jàppale seen réew parce que loolu moo ñu fa yóbbu ñu ñëpp mission la ñu nekk du waa fédération yi rek du journaliste yi rek du entraîneur bi rek même supporter bu fa dem yóbbuwoo fa sa boppa lu ñu lay jox tamit du xaalisu kenn xaalisi réew mi la wala xaalisu football bi la comme nit yi nag bëgguñu nekk benn ñun moo tax ñu jël suñu ndogal ne fii rek mbir mi di leer dañuy ajandi subvention bi nga xam ne moom la ñu waroon jox di wax aussi itam sénégalais yi ñu wax ci parce que mbir mi ñaari at yu nekk ñu tudd waaw Sénégal lan moo ko manqué waruñu gagné mais li njëkk lii tax mënuñu gagné mooy loolu xool yi ñàkk a nekk benn ci lu voilà mu doonoon noonu rek kii di Augustin Senghor moom nag moo njiital fédération sénégalaise de football mu doon àttu rek si lu soxal yooyu les subventions. ñu jeexale ko ak basketball ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di Toronto Raptors daal dina ñu gagné waa Golden State. Toronto Raptors mu mel ni na bokk na ni ki démb ci taarixu NBA ndax moom ne nag ginnaaw ba NBA daanaka kenn mësu ko organiser fudul ci biir États-Unis bi lépp match de finale nag dañ ko daal di def fudul ci biir États-Unis loole nag mu doon daal di janool kii di waa Golden State Warriors daal di leen daan ci lu toll ci 118 ak ci 109 panier loolee nag kii di Camerounais bi di Pascal Siakam mu mel ni moom it kenn dootu ko fàtteti ci taarixu NBA ndax moom moo doon Camerounais bu njëkk daal di gagné li di NBA daal di dugal ci dernière minute bi loolee nag tax ba kii di Toronto sax daal di mun a am avance bu baax ci kaw 115 ak 106 panier Kati Ndiaye lii moo fi doonoon xibaar yi tàggat yaram yi. ngërëm ñeel na la Penda Badji doon faram-fàcceel kon tey xibaaru tàggat yaram ñu jàll ci pàcc bi nu jagleele aada ak cosaan. xibaaru caada yu wér te wóor. fi gi coor lañ koy tàmbalee foofa moom yëngu-yëngu yu bari amoon na fa ci wàllum culture joola. wàllum culture joola jamono jile rek cérémonie bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal dañuy rek daal di xamle ni lii di bukkut nag dinañ ko daal di tàmbali te village boobu la féete ci commune bu Santhiaba Mandiack li nga xamante ne rek moom mooy di bukkut nag dañu koy daal di def rek ngir dugal ndaw ñi ci nanu daal di teewlu kii di Ousmane Djikoumène Diatta nekk maire bu Santhiaba ci micro Wangel Seck. mooy annoncé lël bu ñu ko organiser nii population époque yëpp ku nekk fu mu nekk xam na que léegi dans 1 an ou 2 ans war nañu organiser lël bi loolu moo tax ñu organiser ko mais dañ ko organiser tamit pour dëkk yi ñu nekk fii yëpp ku nekk xam ak jàmma commence na am ci dëkk parce que époque ci frontière la nekk donc loolu moo tax ñu organiser événement bi pour ku nekk xam lii moo am léegi dañu organiser circoncision mais également jàmma bi am na ci dëkk bi donc ku nekk ailleurs mun na ñibbisi parce que am jàmma moo am. ca mbir moomee la ñuy des ba tey di kon lël buy am jamono ji ca Ziguinchor mu mel net kon kanu tudde woon ndaje me di Benoît Sambou yëkkati na ci ay kàddu di xam ne rek ne lii di bukkut nag dafa daal di bokk ci loo xamante ne rek day indi jàmm ci réew ba tax na rek mi xam le ne dañ ko war a daal di boole ci li nga xamante ne rek dafay daal di indi jàmm file ci Sénégal waaye itamit rek fàttali ne rek initiative de paix la nanu ko daal di gën a sàmm nanu teewlu Benoît Sambou ci micro Angel Seck. dafa di loo xam ne lu am solo ci formation wu ndaw yi élite fii ci en média Joola ci seen éducation mais ak ci jàngal leen la nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne moom la góor soxla moom la population soxla pour mën a organiser wu ci seen biir société di kontaan bu baax indi nuyoo président de la République Macky Sall indi jàppaleem indi nu mu tati message jàmm bi nga xam ne am na ko pour population commune Santhiaba Mandiack population EFOC yi mais également tey population département de Oussouye. mu nekkoon kàddu yi Benoît Sambou ñu wax ci festival de cinéma ba war a am ci réewum Maroc mu mel ni kon kii di Chérif Aïssa Fati moo fa war a teewal réewum Sénégal. moom nag mu ngi daal di ñaawlu ñàkk jàppale gi nga xamante ne rek autorité yi jàppale wuñu ko li war a li ni mel rek ñii di waa direction de la cinématographie nag daal di ne xamle ni joxuñu ko rek ay koppar ngir mu jënd billet d'avion ndaxte loolee la bëggoon ñu jàppale ko ba tax na sax moom moo yëkkati ay kopparam ngir rek daal di mën a fay voyage boobule ngir dem ca festival bu Khouribga ba tax na rek Chérif As Fati mu ngi ci micro wu Papa Madiakhate Sarr.
financement damay dem mais bon damay propre moyen quoi parce que bon man sama philosophie ni ma xam ci cinéma bi xam nañ ko comme ni ma bàyyee étude dugg ci cinéma bi xaaruma producteur xaaruma ay financement pour barrer sama rêve quoi dama xeex malgré tous mes moyens di def chaque fois samay film awma producteur awma financement mais je fais tout le temps pour exister am na public bu am solo bu may topp ak ay prix yi may am ci festival maa ngi ciy continuer nii macha allah mais bon en fait dafa dem benn moment dama bokk ba nit ñi xam ma ci biir milieu bi waa direction de la cinématographie xam nañ ma ñu pare ñu bëri xam nañ ma mais chaque fois bu ñu defee ay rencontre damay wax sama xalaat quoi parce que man je me bats pour le Sénégal te tamit damay xool jeunes yu bëri yoo xam ne dañuy identifier seen bopp ci man ñoo gëm cinéma mais amuñu ay chance amuñu moyen amuñu assez de courage moo tax man chaque fois su ma gisee lu ñaaw dama koy wax ci kaw donc xam naa sama verbe bi la façon bi may wax tout le temps ci rencontre ci conférence yi di casse tout le temps ci cinéma bi ni ñu koy defee baaxul dañ ko xaw a orienté beaucoup plus sur ñi nekk ci bitim réew ak ñoo xamante dañu am moyen bàyyi jeunes yi nekk fi war a jàng métier bi peut-être ça daf may indil ay benn constat bi ma def la quoi donc dama gis ni ñu ngi ma nominé ci benn festival ma war a dem semaine prochaine incha allah du 21 au 23 au Maroc mais la direction daf ma refusé ci accompagnement bi parce que boo paree pour dem festival bi day jël benn partie ci réservation bi da lay jël en charge mais ce billet d'avion sa dëkk bi ngay représenté moo la war a yóbbu parce que moo lay tàggat quoi da nga dem représenter dëkk bi mais man sama direction laa laaj billet d'avion mais ils n'ont pas pu bon avec mes propres moyens yàlla baax na j'ai pu régler ça et j'y vais sans l'appui de mon pays et ça me fait mal mais bon man li ma gëm cinéma kenn mënu ma arrêté quoi yàlla baax na maa ngi dem wuti nag ndam nan la demee Chérif Ace Faty loolee ëslëf la ci waxtaan wu yaatu mu seq ak Pape Madiakhaté Sarr mooy nekk ganu xibaar yi waaye laata loolu kon ñi leen di direction cinématographie andi nañ ci ay tontu ba tax na kii di Jazz nag daal di ne xam le ne loolee mu daal di wax nag doonut li am moom nag nga xamante ne moom moo di directeur de la cinématographie mi ngi daal di xam le ne ñoom dañoo daal di am ay jafe-jafe jëm ci wàllum koppar waaye itamit nag dañoo ñàkk lii di planification ci li ni mel jëm rek ci ki nga xamante ne moom moo di Chérif Ace Faty nanu daal di teewlu moom directeur de la cinématographie ci micro wu Papa Madiakhaté Sarr nañu demandoom traité nañu ko xam nañu bu baax Chérif Ace Faty et je pense moom mën na seede ne saay bu laajte dimbal notamment buy defar film ba bu bëgg ko wone direction de la cinématographie moo koy financé vraiment yëpp lu mu bëgg a def mais dañu nekk ci période direction bu amul lu mu waree joxe billet amuñu luñ koy joxe parce que actuellement cinéastes yu bëre ñu ngi représenté Sénégal ñii ñu ngi États-Unis ñeneen ñi war dem Tunisie ci dafa fekk ne fu ñu nekk ni ñu ngi toog a jógee benn festival bu rëy rëy muy Cannes prévision yu ñu amoon ci billet yi dafa jeex a jeex maintenant moom lu ñu ko wax ci weer yuy ñëw bëgg na génn filmom bu bees bu mu bëgg a wone ñu ne ko y a pas de problème dañu lay jëlal salle de cinéma et salle yu gën a ràññee fii ci Dakar lañu koy jël wala nga tànn ak sa billet cinéma parce que du moom rek moo fi nekk am na cinéaste yu bëre tey rek mënuñu woon def dara pour keneen benn jigéen bu war a dem France moo tax il faudrait ñu xoolaat ñuy dem ci ay festival du ñun ñoo leen di invité c'est vrai dañuy ne on va sous la bannière dañuy dem ci wàllum bannière Sénégal mais loolu yëpp dañ koy planifier nous sommes pas nekkuñu benn épicerie nekkuñu benn kii boy ñëw rek kuy laaj ñu joxe loolu dañu am ay moyens limités ci ñu ngi def suñu kattan pour mën a jàppale ndaw yi ñu mën a dem ci ay festival parce que xam nañu festival lu muy jóo mën a kii mais suñu amee moyens taxul ñu wax dañ leen di jox financer leen ñu jël seen avion ñu dem nekkoon kàddu yi directeur cinématographie di Hugues Diaz dañuy wax ci leneen ba tey mu di kon institut allemand boo xam si dañ doon amal ab ndaje. institut boobu leen nag gër lañ ko gën a xamee ñoom nag dañu daal di amal ab ndaje professionnel goo xamante ne rek dañuy daal di yokk xam-xamu musique jëm rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xibaar yi salon du journaliste musical daje noonu rek la ñu ko daal di tuddee mu nekk rek ñaareelu session boo xamante ni ci ñaari fan nag la ñu ko daal di amal ba pare rek ay experts de la musique ñoo ko daal di organiser ku ci mel ni Vieux Mac Faye ak it Michael Souma Mamadou Sow moo nu fa teewaloon. dépp lañu ko amaloon ci alxamis bi taskati xibaar yi sekkoon ab waxtaan ak ñenn ñu seen xam-xam màcc ci wàllum musique ma nga amoon sa Goethe Institut sa salon du journaliste musical duppee ko daje Vieux Mac Faye di kenn ci musicien ya fa teewoon jot na ci indi ay leeral. ñu ñëwoon fii avec les journalistes ñiy wax ci wàllu musique ñuy wax ci wàllu art pour expliquer leen un petit peu li am ci musique ak li ñu war a wax ak ni ñu ko war a waxee ak yooyu waxuñu dañuy jàngalaat musique
journaliste bi nag nu muy def déedéet journaliste bi xam na lu mu war a def waaye musique dafa di métier bi nga xam ne ñoom mun nañ ko bañ a maîtriser vraiment pour mun a gën a asseoir li ñuy wax mu gën a nekk li nga xam ne lu wér. daanaka lu mat ñetti waxtu journaliste ak musicien jot a weccantey xalaat Vieux Mac Faye ba léegi di ñu xamal lu tax ñu taamu ñi di taskati xibaar yi. journaliste yi ñoo war a wax ci musique c'est pas n'importe qui ku war a jóg rek war a wax ci musique bi il faut que nga xam et je crois que la personne la mieux indiquée ci société bi mooy ki nga xam ne moom la ñu jox pouvoir wax moom mu servir de tampon entre public bi ak artiste bi artiste bi def dafay soxla communication parce que sans communication li ngay def du feeñ te journaliste bi mooy moom rôle am mooy relayer communication bi c'est-à-dire relayer li ngay def li artiste bi def moo koy jox public bi. muy ñëw it ci poñ yi tax nga nekk ab journaliste musical ba àgg ci xarañ. nga xam lan déjà lan mooy guitare acoustique nga xam lan mooy guitare sèche nga xam lan mooy guitare électrique nga xam lan mooy guitare basse yooyu yëpp ay guitare yu wute la mais le commun des mortels mën na daal di ne li yëpp guitare la rek te fekk du yëpp du guitare yi dañoo wute. daje boobu nag ñu koy faral di amal ci ay session yu ñaari fan ci weer wu nekk juróon waxtaan wu am solo lool dina wéy rek ba tey ci aljuma ji laata ñuy joxe ndaje weer wi di ñëw. cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax Mamadou Sow ñu jàll ci nataal bi. Le portrait du jour. mi ngi noonu tey jii ñu leen di gën a xamle ak El Hadji Ndiaga Mbaye. El Hadji Ndiaga Mbaye nag lañ leen di xamleel mu nekkoon ab woykat goo xamante ne bi mu amee juróom fukki at ak juróom-ñaar la daal di génn àddina ci atub 2005 waaye li nga xamante ne rek def na ko fi ba tey rek mu ngi fi daal di des ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Mathi Dieng mu ñu defal portrait bi. ba mu dëddoo àddina ak léegi mu ngi bëgg a yàgg terewul ay wayam des ci xol yi ba tey. bëgg naa la bëgguma la loolu jarul coow kaay jubóom ma. El Hadji Ndiaga Mbaye géwél la ci juddu gane ci àddina 1948 ca Tataguine boroom xel mu sell mi mësul jóg ci di bind lu yee ñi koy déglu. alhamdulillah santawa alhamdulillah santawa jamat li fi war abu jullit fekke koko teg nga bu jullit naanu mun ay dogal ñu dir li fi ne yàgg na. jàmm gi nekkoon ci moom doon feeñ ba ci liggéeyam ndax jot naa def ay duo ak ay nawleem yu bari. waykat bu mag bi nii la gisee woon mbëggeel. demoon na ba ñenn ñi tuddee ko le parolier du peuple maanaam ki yore baatu askan wi ñeneen ñi ne philosophe la. El Hadji Ndiaga Mbaye bay na waaram ci musique sénégalaise jàmbaar ji ma ngay nelaw ca suufu Touba depuis le 13 février 2005 wante ay bindam wéy di méngoo ak jamono ba tey. soo ko defoon ni sa doom ndongo dara do sonn ni gisul ndey te gisul baay ndongo dara yàlla na ko yàlla yërëm El Hadji Ndiaga Mbaye nekkoon kon kin leen doon xamle la ci biir Midi Culture ñu jàll ci gan gi. Midi Culture ganu xibaar yi. nañ leen ko waxee woon noonee lañ koy defee mu di kon Chérif Aïssa Fati di nekk ganu Midi Culture. turam dëgg nag di Aïdara Chamsidine Fati moom nag ab cinéaste la ba tax na rek mi ngi daal di dellu si waat ci tàmbaleem waaye itamit filmam yi nga xamante ne jot na koo def entretien bi kii di Papa Madiakhate Sarr moo ko def ak moom. Chérif Aïdara Chamsidine Fati ñu ngi la gën a xamee ci turu Chérif Aïssa Fati ñu ngi leen nuyu tey yaay sunu gan ci Midi Culture. ci wàllum cinéma. waaye say njàng da nga ko tàmbali woon dem ba ci biir bàyyi ko pour def cinéma lan moo ko waral. man bi ma nekkee xale ba léegi dama yàgg bëgg cinéma dëraan ay film di bind cinéma di bind ay histoire di nekk collège ak classe di bind dafa màgg ak man quoi donc dama dem jàngi ba paroon pour dem États-Unis en fait loolu moo nekkoon sama objectif su may am bac rek dem Hollywood ma am benn promesse bi ma amante ak sama waa famille ba ñu préparé ma yëpp mais après bu ma amee bac
ñu gisoon ni xarañ naa trop si jàng bi ñu forcé ma poussé ma pour ma gën a jàng encore téye ma Sénégal ma dem jàngi droit mais li may nekk classe droit yëpp sama xel gi day nekk ci ay scénario ay histoire ay film du ma comprendre dara bon ma jël sama takk sama fit ne li moom wax dëgg yàlla maa ngi avancé de fur et à mesure ci étude de droit yi mais cinéma moo nekk sama xol te moo nekk sama xel xaaral ma jëngo rek dem wàcc terrain bi dund sama passion quoi nan la dem. ndax mën nañu xam ñaata film nga jot produire bi nga dalee commencé ba léegi. bi je suis def naa 10 films maa ngi sama 10e film nii ça fait sama dernier film yi ça mën nañu xam Poussière d'espoir def naa ko depuis 2012 benn moyen métrage la disons après def naa Panique à domicile def naa Karine def naa Impasse maa ngi waaj a génne sama film bi ensemble sans compter sama premier film bi Këntëng def naa ko La misère de la rue Shift def naa Colère des tambours 4x0 face à l'écran là j'ai parce que dañu war a génne film bi inchallah samedi bi donc c'est comme un court métrage donc dañ koy def ci salle centre Yenenga léegi donc ñu ngi ci dernier réglage. yaa ngi koy wax yaa ngi préparé benn court métrage boo duppee ensemble jamono ji ndax mën nañ xam fu wàccaay li toll. C'est en fait c'est un film qui parle de l'immigration clandestine mais dañ ko wax ci côté angle bu ñu ko attaqué mooy pression bu ñi di dem pression bu ñuy recevoir parce que ñu bëri ñu ngi def ay film ci affaire gaal bi mais tamit bon sujet bu vaste la quoi man j'ai préféré attaquer sujet bi ci lan moo tax nit ñi di bëgg dem pourquoi chaque fois bu ñu leen di empêcher teg fa chaque fois ay problème ay obstacle mais nit ñi dañuy dem ba léegi donc war naa am benn source war naa am benn cause léegi source bi laa wër ba xool ci pression bu ñii di dem di daj kenn si ñoom nag mooy suñu film bu ñu préparé jabaram moo doon pression sociale donc dañuy jox responsabilité femme dans un foyer responsabilité bu mu am jëkkëram ba mu koy pousse bu muy dem te xamu ko donc le film angle boobu la attaqué et puis bon voilà quoi c'est de l'ordre de manière générale am ñoo xam ne seen yaay mooy tax ñu dem am ñoo xam ne seen famille mais moom particulièrement la femme statut femme dafa am benn responsabilité bu particulière boo xam ne moom lañu bëgg élucider ci biir film bi moo tax ñu def ensemble. Chérif Ace King FM mu ngi lay jaajëfal bu baax moo fàttali yaa nekkoon tey sunu gan ci Midi Culture. jaajëf Pam Jaxate Sarr doon dalal kon ganu Midi Culture ñu jeexale jotaay bi kon kat yàq wàllu musique lañu koy tëjee ak wéy bile di Nabi bu Kumba Gawla Seck Nabi bi nag ñu ngi ko daal di jëlee ci albumam bu bees bile di Terroir mu nekk nag benn vidéo yi tamit boo xamante ne ànd naag wéy bi ngir rek delloo njukkal ki nga xamante ne moom moo di Prophète Mohamed paix salut sur lui ci fàttali rek Kumba Gawla dina nekk foofu la ci Institut Français ni ki fukki fan ak juróom ci weeru juin ngir rek spectacle bu njëkk bi nga xamante ni génnee na album léegi xale ba daal di ni ko